si la femme bi waxee propos yu déplaçant yooyu kàddu yu rëy yooyu daal di saaga kii di borom bi subhanahu wa taala ma daal di koy tontu nag mais dama ko tontu si ak mer tontu ko ci ba ma koy tontu j'étais plus hors de moi parce que kàddu bu mu wax ci man dafa rëy nit ki am na fu la borom bi subhanahu wa taala di toll yenn kàddu yi soo ko déggee rek maanaam da lay génnee yow ci dimension doomu aadama man ko ma xam ne depuis 2 ans maa ngi ci réseaux sociaux depuis 2 ans maa ngi TikTok maa ngi taal ay live musuma ci am benn souci tout le temps mes débats se passent très bien convaincre nañ ci ay nit yu bëri yoo xam ne ci kaw live lañuy tuub dugg ci sunna ci kaw live convaincre nañ sax koo xam ne nekkutoon ab jullit. bismillah barke borom Touba xam naa bii mooy nekk incha allah vidéo bu mujj bi ñuy def ci tout tànk bii di Ndeye Diome parce que dañ koo gëmloo ay fen moom mu xam ne day fen ñi koy déglu xam ne day fen wahabis yi nga xam ne fen la ñuy jaamoo yàlla di ko ci jàppale bi muy saaga seexul islam Baye Niass xale bu góor la doon waxal tegal nañ leen ko fi tegalati leen ko te danañ leen ko tegalaat tey jii une dernière fois Alpha Ba mi nga xam ne fenkat la jël beneen vidéo boo xam ne nii xale bu jigéen dafa yéeg ñu koy laaj entre Baye Niass radiyallahu anhu ak subhanahu wa taala suñ borom kan moo ci wax dëgg wax yooyu léegi laaj boobu rek nit koy dund suna waroo koo laaj boobu ndaw soosu nga xam ne moo wax loola wax ju ñaaw jooju suñ borom kenn xamu ko ci live sufiyanke yi te ñoom nee nañ porté nañ ko plainte affaire baa ngi ci yoon boobu ba léegi dégg guñ ko booba la ñuy doog a tëj ndaw sii léegi fan la dossier bi toll ñun dañ koo yàkkamti kooku ngir mën a jëflanteeg moom ndax li wax suñ borom amul kenn ku ko cautionné mais da ngeen ni fenn mel ne sufiyanke yi ñoo ko saagaloo yàlla wala kooku daa bokk ci ñun wala kenn da koo xam te mosuñ koo gis ñun ci suñuy live seeni live la mas a yéeg lam fa wax fa la ko waxee déglu leen Ndeye Diome bi muy saaga seexul islam xale bu góor la doon waxal naan sama dëgër fit loo ci wax bàyyi nga ko kon kii ci dëgër fit la doon wax waaye défendre toon yàlla waxaa bi si yéen imaam yeeg docteur yi bàyyi leen fen nekk ci kaw minbari di fenal yàlla mu leer neen ne xale bii day fen ngeen koy jàppale ci ay fen di jaamoo yàlla ay fen te yonent bi nee na ab jullit du fen ngeen baal ma ngeen déglu xale bi muy saaga seexul islam. Ndeye Diome dëgër nga fit sama dëgër fit loo ci wax am na loo bàyyi. am na loo ci lépp Baye Niass xaj la. mbaa njaaloo kat la kàddu dëgg wàññi fayal sa micro boobu. fayal sa micro dafa am ñoo fi fekk ñuy wax fayal sa micro boo paree nga ñëw. buñ jugee di saaga nit ñi loolu la Baye jàngal loolu kese la Baye xamoon loolu kese la def ci yéen parce que 75 jabar moom ko am ngay baal suñu ñëwee fii ay waxu sexe rek la ñuy wax 75 jabar ko am sexe rek ak Ndeye Diome c'est normal nag seen sëriñ si dafa jigéen de c'est normal lii du daal li muy wax nii di wax ay di nga wàcc moo ngaa toog nga ko man de pour man doo wàcc. kon yéen a ko dégloo ndoo sénégalais yi bàyyi leen di bëgg di leen manipuler mu leer leen ne ñii ci fen la ñuy dox ngeen di ànd ak ñoom ci lii ak di leen supporter ak ñuy dox ci émotion di leen nax mel ni dañuy woote ci yoonu yàlla te ci yoonu saay-saay la ñuy woote ay association de malfaiteurs lañ Alpha bi mi nga xam ne ma nga Italie gée liggéeyu defu dara di fanaan ci ay jàkka nekk fenkat boo xam ne nii jël jigéen yóbbu Maroc ak caaxaan la nekkee xamul dara ñi ma wut a débat kenn di manipuler naan daa am ko saaga yàlla mu jël saaga yi delloo ko sëriñam déglu leen ndaw soosu bi muy wax lu ñaaw loolu yàlla ci seen panel la koy waxee même panel yi sax bokkuñ ak est-ce que Ndeye Diome booba dafa saaga ab sëriñ déedéet dana kii wàcce leen ko ab imbécile la ngeen baal ma tey ci vidéo bi ak tàngoor bi ma koy waxee waaye ay fen ci boppam moom la wahabis di jaamoo yàlla te ay fen dañ ko war a xeex bismillah ñu déglu. nit ku ñëw saaga yàlla moom muy dafaada ka saaga yàlla yow nga ñëw profito ci dafaada bu muy dafaada saaga yàlla nga yóbbu ko ci yor ka saaga yàlla nga bàyyi. voilà muy déglu leen lu ñu toppee mbokk bu jigéen bi lan lañ ko toppee déglu leen lii ñu ngaw di naan dafa saaga ay sëriñ ak nangam déglu leen ban wax la tontu ba ñu koy diaboliser tey. dafa am loo wax mooy da nga ne Baye Niass mooy yàlla. waaw. yàlla suñu borom dafa ñu xamal ne benn moom kenn la ku wallaahu ahad kon léegi yàlla moo wax dëgg wala Baye Niass moo wax dëgg Baye Niass mooy yàlla wala yàlla moom mooy yàlla ñoom ñaar wax yu wuute la Baye dafa ne mooy yàlla am na xaq Baye Niass léegi yàlla waxul dëgg. déedéet yàlla waxul dëgg day fen. nga xawla wala xoota yi wàcce leen yow yaay baam. non Baye yow kii imbécile la waaye wàcce leen kii fii waaye. xaaral ba da nga koy wàcce. voilà
ki ne wàcceel kii imbécile la kooku mooy ndey léegi lu tax tegu ju vidéo bi mu ngi ci yoon vidéo boobu ñoom la ci yóbbu moo tax tegu. kon yéen ñi nga xam ne yéenay déglu tey jëfandikoo seeni xel war ngeen a xam ne ñii ci ay kàcc la ñuy jaamoo yàlla muy seen cheikh yeeg seen docteur yeeg seen ñëpp a ci yem ku ciy wax dëgg amut te fañ dàq mën a fenee mooy buñ taxawee ci minbar nga xam ne fa la sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw di soññ jaam ñi Omar Sall xayawaan bi fa lay taxaw di fen rek docteur Lo fa lay taxaw ñeneen ak ñeneen maanaam li yéen subhaana rabbiyal azim maa ngi jégaluwaat bu baax cuuj bii di ndey joom moom xam na ne day fen fam doon saaga ay sëriñ kenn saagawu fa yàlla loolu naturel la ci ñoom damay bañ a teg yeneen di heurter sensibilité sénégalais yi sax mais ñeneen ak ñeneen yoon nañ seeni vidéo te ñoom xam nañ ne yoon nañ ci seen kaw parce que réew mi kenn dootu fi seetaan ñuy saaga ay kilifay jàmbur manipulation yi ngeen di def nag du dox da ngeen na woon ci alxuraan ak sunna baynanaa wa baynakumul adillata wal kutub ña ngi leen xaar ku ci mën a ubbi ab téere woote débat ñun loolu rek la jàkkamti wan leen ne yéen ba nit ñi jàngiwu leen ay saay-saay yu fo ba seen heure fa jeex wala mënatu leen a fo ngeen ñëw fii naan da ngeen di dugg ci diina ji fekk nit ñi romb nañ leen sax yéen ak i mbaam xoox yooyu wax lañ yemale seen docteur yeeg ñëpp a ci yem Sénégal gii Sénégalu mag ñi la tasawuf moo fi dox ñuy jaamu yàlla di tudd yàlla yéen ñi nga xam ne nag ay bandi ngeen ay saay-saay ngeen ñu bàyyee leen ak seen caaxaan yi jërëjëfe borom Tuuba yàlla mi ngi naan wa man it ma fàtte aaya bi am na fa borom daal subhanahu wa taala di ay woo kii subhanallah wa min aymanikum wa man taxada wara dalik fa ulaikum zalimun jaam am na aay bi laa fàtte sootul mu'minin la nekk aay bi laa fàtte bismillah barke borom Tuuba ah waa alxuraan ak sunna ngi noonu de ñi ñuy woo ci tawxiid ñii naan Serigne Touba ak maam El Hadj Malick nekkuñu woon ci sunna ci biddaa lañ nekkoon ñi nga xam ne daal xàmmee nañ biddaa ak sunna ñu ngi noonu de loolu ne noonu de la ñuy taree alxuraan allahu akbar allahu akbar allahu akbar man dama yaakaar ne ñeen yàlla dañoo tegum natt daal sëñ bi xoola cooj yi sëñ bi nekk ci TikTok bi amee nit ñi te xamuñ dara ba dara booloo nee nañ Serigne Touba Mbakke Seydi Hadji Malick ñi nga xam ne dañoo bind ay téere bind ay diiwaan jàngale xeeti fànn yépp ci xam-xam ñii nee nañ ñooñu nekkuñu woon ci sunna ñoom ñii nga xam ne mënuñoo waxob aaya bu jub ñoom ñoo nekk ci sunna léegi ñii nit na war a perte seen temps di leen déglu ak di gëm seeni wax man damaa yaakaar ne yàlla daa teg natt seen ñenn ci sénégalais yi ñii ku leen mën a topp naan ci alxuraan sunna la ñuy woote ñii ay dalil ñii dañ leen a war a jàpp duma leen ñu dem jàngi sëñ bi fi mu ne kii boo ko bertoon laaj ko farata julli wallahi du la ko wax parce que jàngut benn saay-saay la rek boo xam ne nii daa ànd ak footballeur yeeg di taxawaalu ba xamutoon lu muy def mu viré ci diine ji léegi di weddi kilifa yi ñi nga xam ne seen dund gi yëpp ci yàlla ak yonent bi lañ ko jeexal ah mu ngi nii de léegi nit ku am xel nag tey xalaat da nga xam ndax kan moo nekk ci alxuraan ak sunna ak kan moo jàngi woon jërëjëfe borom Tuuba